li ngay wax de. xam naa li may wax kay yow mii yaa xamul li ngay wax yéen mu ne leen ba ñuy def suñu liggéey ba pare. nijaay fii doo fi defee sa liggéey parce que man doomu arnaqué. xam nga ne boo ma joxaatee sa numéro ma xotti sa la bay. waaw doo ko xotti nag ndax dama la ko jox. salaamaaleykum daleen a jàmm sur 221 Dakar li ngeen dégg nii ab benn arnaque la à l'appel téléphonique la soxna si waa ji ko woowu il se fait passer pour un technicien de Orange buy prétendre que dañoo couper ligne internet fixé kër gi te pour mu rétablir ko il va falloir soxna si def défaut mais soxna si elle se doute que ne lii nii arnaque la ba loolu moo waral mu enregistré ko waa ji nag dafa yor benn stratégie boo xamante ne c'est très bien ficelé dafa am ay différents de paliers de bridation yu muy utiliser pour mën a dara xelu victime bi pour mën koo arnaquer mais soxna si dafa yeewu si loolu ba loolu moo waroon mu enregistré comme sànq ni ma ko waxee nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu dafay permettre ñëpp mën see jot pour que ñu mën a yeewu si genre situation yu mel nii sur ce mën nañ dem. borom téléphone bi dafa génn. kan moo fi nekk actuellement koo xam ne dinañ mën a wax ak moom. man mi. yow yaay mag foofu. waaw bi muy génn fàttaliwu la wala waxula woon dina am ko fi woote. mooy lii lu mu doon. non non. waa lii lu mu doon. non. d'accord parce que li jëm ci wifi bi moo ñu intéressé woon ndax dañoo gis ne le 27 juin la ligne n'a pas encore été rétablie. ko waroon a fay ba coupé ba dañ ko war a coupé actuellement nii xam naa daf ko fàtte. nga baal ñu numéro ñu ko mën a jotee rek ñu woo ko téléphone léegi xam nga ko woote nañ wala ñoo coupé connexion bi lu ñu ci wax rek man la ko wax léegi comme yow la fi bàyyi dañ la. ah ok. waaw dañuy baal jox ñu numéro bu ñu ko mën a jotee ñu woo ko léegi léegi. ok 77. 78. 77. waaw. 884. ok yow numéro bi yow la naataango bi woo léegi. woowoon nañ ma léegi waaw. ñu la wooyee après noo def. moom lañ waxoon dañ koy woowoon nañ ko ba jotoon na wax ak man mais dama jàppoon donc ligne bi dafa daggoon dem parce que dama ko waxoon dama jàpp mais moom dafa waxoon du woote waat. waaw parce que gis nga fii nii. service la. waaw service dafa am nu muy doxee. ok bi ma jëlee numéro bi rek lañ xam ne numéro bi service bi woo na ko fii ba pare. ok. comprendre nga. maanaam bu ñëwee dañoo coupé woon connexion bi wifi bi bu dee dañ koo coupé. moom bu dikkee yow lay wax ne xanaa joxoon leen sama numéro ñu woo ma ñu demee noonu. loolu tax nit ki buñ ko jotee dañ koy expliquer dimbali ko ci loolu bala moo def erreur ndax borom kër yi ñëpp bokkuñ yem. bu ñëwee yow lay jàpp ne yow yaa def lu tax ñu ko pilli ñëm. moo tax ñuy engagé wu ci loolu. xam nga fii service la ku nekk mooy wootee. loolu tax biñ tollawaatee ci numéro bi ñu woowaat ko parce que dañoo gis ne réglé wul ligne bi ba léegi moo tax. comprendre nga. coupé bi ñu coupé woon moo tax mu coupé. léegi nag bu coupé moom du woote waat comprendre nga. ok. voilà ligne bi nag annuaire bi dañ ko vérifié dañ gis ne numéro bi ba léegi borom réagirul def régularisation bi. voilà numéro madame Ndiaye moom nga ñu jox ni 884 12 16. waaw. voilà léegi bul coupé ñu woo ko directement ok. ay waay te moom woon nañ ko moom danañu ko waxaale ci biir appel bi dégg nga. ok incha allah. voilà ne quittez pas. del moytu yooyu parce que yooyu en général service bi bu ñu wootee rek am na nooy wax ak ñoom rek dafay yàq lu bëri ci liggéey. ok merci. yeewu leen. ok. yeewu leen. waaye ñoom ku ñëw nax leen. allo oui salaamaaleykum madame Ndiaye ça va bien. ça va très bien alhamdulilah. léegi ci ginnaaw amul sama benn naataango bu la woo sax parce que dañoo woote waa léegi ci fixe bi ñu jot la même dame dafa mel ni. waaw jot naa wax ak yow de mais après fixe bi moo coupé woon moom mu jaaree noonu coupé benn yoon parce que xam nga duñ mën di répété appel yi ndax dafa am client yoo xam ne aussi ni ñu la woowee nii lañ leen di woowee. ok yaa ngi ko doon dégg parce que da ngaa tolloon fi ngay joxe numéro paiement bi. waaw ci la yànd coupé téléphone bi nee na ko ma xale bi toilette du loolu nga déggoon n'est-ce pas. waaye raye de. waaw xamoo loolu yow noonu la demee. noonu la demee waaw. waaw nee na noonu la demee waaw. waaw parce que xam nga appel yi dañ koy timide li ngay wax moom da koy dégg loolu la déggoon nag moo tax mu jàpp ne yow yaa coupé téléphone bi wala da yow yaa coupé woon téléphone bi. waaw je vais bàyyi les couilles hein. non non man maa ko coupé mais bi ma koy coupé dama jàpp loolu moo tax. waaw xam nga boo ne ko dama jàpp moom mën naa am mënu la téel loolu ligne bi boo paree nga ñëwaat jël téléphone bi waaye boo seetloo rek teg ko dafay foog ne yow yaa def la la neex
comprendre nga. ok. moom loolu lay jàppoo allo oui madame waa Ndiaye waa. Ça, c'est pas normal. waaw léegi kon dañ ñuy jox numéro paiement bi léegi yande day ut bigal fooy bind ko ci wala mu jël téléphone am noté ko. ku mën ko régler léegi. voilà d'accord. allo yande. allo oui. donc comme li mu wax nee na moom moo defoon erreur parce que bi mu ko waree fay da ko doon fay jàllutoon mu bàyyi noonu. bi actuellement ne ñu ngi ci la 9 beneen jafe-jafe la dégg nga. léegi da ngay jël foofu big ak fooy nee na comme ça mu jox ñu numéro paiement bi nga bind ko foofu ñu mën ko régler léegi dégg nga. ok. waaw. Il y a des gens mauvais. mën naa ko nekk sama téléphone non. waaw mën naa nekk waaw mën naa nekk. ok. ngay bañ rek mu nga après nga koy bës ci appel yi pour mu nekk foofu wala nga arrêté ko. ok allo waaw madame Ndiaye waa jox ko numéro paiement bi. mu def 78. 84. 78 84 ah. 62. waaw. 62 967. 967. waaw mu ne nga lire ko mu dégg ba xam amul erreur wala. 78. waaw. 84. oui. 62. waaw. 976. 67 dimanche. 967 waaw nee na nga lire ko comme ni ñu lire numéro téléphone mu xool nga boole ko lire ko comme ni ñu lire numéro téléphone. Ay yow ndeysaan. 78. waaw. 846. waaw. 29. waaw. 67. waaw léegi def ko ci appel yi ndax bu mu rëcc wala nga def ko enregistré ko dégg nga. ok. voilà nga def ci numéro de paiement moo xam loo ci enregistré rek wala nga enregistré ci madame Ndiaye parce que numéro de régularisation la. allo bi madame Ndiaye waa. ñu woo ko moom foofu. waa d'accord allo waa Yande. allo oui. voilà léegi sa numéro nga ñuy jox nee na ñu woo la foofu léegi nii parce que fixe bi du mën a déplacer wu pour ñu mën a rétablir connexion bi directement dégg nga. waaw sa numéro ñaata la ñu woo la foofu. 78. 78. 582. 582. 99. 99. 96. 96 ah. Yande xanaa da ngaa soj. waa grippe bi moom xawoon sonal waa. ok waaw léegi sa téléphone bu sonné. nga jël ko nee na ñun ñoo lay woo foofu dégg nga mais nee na fixe bi nga koy teg ci wetam foofu rek ndax mu bañ a coupé dégg nga. ok. ban bi ci lay jàll sa téléphone mi ngi sonné. non sonégul rek. 78 582. 99 96. waa. attendez ba xam dafa amul réseau wala. waaw d'accord madame Ndiaye moom la ñuy tenté pour. Pardon? Pardon? Nijaay pardon fàttali ma tur bi monsieur comment. monsieur Kandji mooy woote actuellement nii xam nga monsieur Kane moo doon njëkk a woote. ok yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dia. waaye ma ci jaaxal yéen même voix bi la. waaw xam nga fii même service bi la. service bi maanaam appareil bi ñuy waxee. ñuy wax dafay wax comme même voix comprendre nga. ok. appareil bi ñuy waxee la. Du damay fen. mais au début bi yow da nga ma waxoon monsieur Kane la waxoon woon monsieur Kandji. monsieur Kane moo doon woote au départ. waaw moom waxuma benn yoon kan ne daf may passe monsieur Kandji c'est un peu bizarre. déggu ma. bi may wax ak monsieur Kandji moom waxuma woon daf may passe monsieur Kane. non dama ne la coupé bi nga coupé moo tax bi ñu woote waatee beneen appel bi keneen moo ko wootee mooy man nii. non nijaay da nga juum bi nga njëkkee woote ne monsieur Kane nga ma waxoon mais bi nga woote waatee aussi da nga ma wax ne monsieur Kane la. yow xamoo li ngay wax de. xam naa li may wax kay yow mii yaa xamul li ngay wax yéen mu ne leen ba ñuy def suñu liggéey ba pare. nijaay fii doo fi defee sa liggéey parce que man doomu arnaqué. xam nga ne boo ma joxaatee sa numéro ma xotti sa levanday. waaw doo ko xotti nag ndax dama la ko jox. waaw merci. mag sa levanday li fop. merci beaucoup. astaghfirullah. astaghfirullah ay astaghfirullah. te nga rus yàlla. waa doo ko dagg nag ndax dofuma. comme niñ ko déggandowee mbir mi ay saaka la mujjee fii nag xale wu jigéen bi dafa defee benn saafara bu am solo ba loolu moo tax joxewul ay information personnelles yu mën a tax waa ji mën koo cerner te it dafa mettre en évidence les contradictions bu waa ji doon doxalee bu njëkk waa ji da ko woo nekk c'est monsieur Kane wax soxna si laajee nan la tubb waa ji dafa changé tout nekk c'est monsieur Kandji
si la ko soxna si commencé confronter waa ji merci loolu boo waral mu koy saaga fii nii à un moment donné ñoo ngi doon dégg waa ji mu ne dafay woo benn certaine madame Ndiaye là soxna si da koo piégé da koo jox benn numéro que prétendument madame Ndiaye moo ko moom te loolu du dëgg waa ji en fait dafa doon simuler que ne dafay woo madame Ndiaye juste rek pour jéem a dalal xale bu jigéen bi mais xale bu jigéen bi comprendre moo tax mu bàyyi ko si biir lii nag c'est des affaires yoo xamante ne de plus en plus ñoo ngi koy gis gars yi de plus en plus ñoo ngi élaborer seen forme d'arnaque yi loolu nag lenn mooy si mën a muccal da leen éviter di joxe seen information personnelle c'est qu'importe que leen di woo te waa ji ba mu lay woo dafa utiliser benn numéro bi su ñu xoolee début bi numéro bi 76 te nee neen agent orange moo leen di oo contradiction bu njëkk mooy noonu numéro 76 bi il se fait passer pour un agent orange foofu noonu rek daanoon na beneen bi si topp mooy waa orange di la woo naan la mën nañ la fayal sa facture loolu noonu amul fenn vidéo bi nag il arrive à son terme mais j'espère que apprécié ngeen ku baax teg si jàngeen si ñoo leen laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàtte abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce ñoo ngi wàcc ba beneen sur 221 Dakar